asalaamaaleykum yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine plante de la semaine nag chaque semaine dinañ fi ànd ak professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio mu ñëw waxal ñu benn garab boo xam ne day am ci réew mi mu wax ñu yan njariñ la am ci wàllu wér-gu-yaram voilà léegi-léegi sax nag mu dem ba ci comme ni ñu koy waxee. bu amee ci côté économie tuuti xalaat bi mu ci am mu partagé ko mais li ci ëpp importance mooy côté faj gi. plante boobu lan lay faj. tey nag day professeur dafa ñuy ñëwal ci garab gi nga xam ne mooy senjeeñ senjeeñ nag ñu bëri dañ koy dégg mais garab gi ci boppam xam naa duñ ko xam man mii ci laa bokk. senjeeñ xam naa reen yi xam naa nangam parce que ñu koy jaay mais garab gi ci bopp moom yaakaar naa mosuma kaa gis voilà. léegi professeur nag ñu bëggoon ginnaaw ba nga nuyoo nga waxal ñu garabu senjeeñ maanaam nan lañ ko mën a jëfandikoo ci wàllum wér-gu-yaram. salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. aleykum asalaam wa rahmatullah. Serigne Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre. ñu ñëw ci garab goo xamante ni ma ko faral di waxee rek bu am solo la. parce que yëpp am solo garab moom yëpp am solo. da muy senjeeñ. senjeeñ nag mag ñi xam nañ ko. garabu mag la. waaw senjeeñ. senjeeñ ku mag yar rek xam nga senjeeñ. waaw forcé nañ la ko. waaw comme waaw forcé nañ la ko jox na la ko parce que dañ ko daan denc seen kër yi. seen néeg yi. man moom xamee naa ko ci sama maam avant may gëstu xam-xam bi xamee naa senjeeñ bu baax xale bu nekk xam nga ko. senjeeñ kay. donc nom scientifique mooy Cassia siberiana. mooy le nom scientifique nag buñ koy wax mooy tur bi nga xam ne boo ko waxee rek àddina bi yëpp dinañ xam li ngay wax. man garab la dimbali nga ma foofu de. loolu man damaa bëggoon ñu koy waxaale sax émission ma koy fàtte. koy fàtte non scientifique plante bu ñuy waxtaan nga wax non scientifique bi waaw. boo ko répété wax doon dem dina baax. le Cassia siberiana. Cassia siberiana. waaw mooy non scientifique bi. donc plante la boo xam ne dafa am ay dëkk. dëkk yi la bokk yi am ay dëkk comme kàdd. waaw comme kàdd ak sump ak yooyu. donc moom dina dem ay 10 mètres. hauteur bi garab bu mag la quoi waaw. dem ay 10 mètres ba 15 mètres. donc ci garab yu mag yooyu la bokk quoi. donc boom bu ko defee nag moom dafa am ay vitamines. yu bari. waaw senjeeñ boo ko defee moo tax mu nekk antibiotique la. waaw antibiotique bu baax antibiotique la antibactérien la. parce que dafa am ay produits yoo xamante ni ay ferñeent. yu bëri yoo xamante ni ñu ngi ci biir kii bi. ñu ngi ci biir garab bi. bu defee nag moom mu bëri ay njëriñ yoo xamante ni muy xob bi. muy reen bi. muy xas bi muy doom bi. yëpp dañ koy dafay am njëriñ. parce que senjeeñ Pape dafa am ay doom. te benn doom la bu gudd nii. mais boo xoolee doom bi. ay doom yu sew ñoo nekk ci biir. dafay am ay doom bu muy sax moo man ay xoox yu ndaw yu nekk ci biir waaw. xanaa comme kii la war a mel ne saab-saab wala. saab-saab day am doom bu sew comme uul gudd noonu comme uul daal am na ay kii si biir. waaw comme uul la rek. boo ko tojee boo dindee xott bu mag bi. ay yu ndaw yu nekk ci biir. ay yu mel ni ay kemb yu ron yi xaw a marron tuuti. boo defee nag moom it day nekk garab goo xam ne li reen bi di faj. moom la doom bi di faj. moom la xas bi di faj moom la xob bi di faj yëpp. macha allah donc yaay soo wàllu tax mu am bayre. léegi bu defee garab gu am doole la. léegi loo ñu mën a wax nag léegi ci maanaam boo ko jëlee ci bopp ba wàcc ba ci suuf. ba ci suuf xob yaag ca xas ma ak ca reen yi. bon bokk na ci wax naa la sànq Pape ni la mag ñi dañ ko daan jëfandikoo. dañ ko daan jël sungufu senjeeñ denc ko wala ñu jël reen bi denc ko. boobu bi ci njëkk ci bu ñëwee ci reen bi exemple. mën na ni aphrodisiaque la. aphrodisiaque mooy lu baax ci wàllu sëy. moo tax mag ñi dañ ko daan xool toujours di ko naan di ko utiliser di ko def njaq di ko naan. surtout ñi amee ñaari soxna wala ñetti soxna. ci cas boobu wala ñuy romb. ci cas boobu nan lañ ko si daan utiliser. waaw mag ñi moom foofu dañ ko daan def njaq. xool njaq mooy waaw dañ ko def ci ndaa. bu ñëwee dinañ ci naan ñaari yoon wala ñetti yoon ci bis bi dañ koy xooj. comme day jël ndaa bu ndaw. waaw ndaa daf ci dox. jël reenu senjeeñ def sànni ci biir bàyyi. njaq ndaaloo ñu def ko seen naanukaay. waaw léegi nag bu ko defee moom lañ di wax ni góor bu yoree ñetti jabar. day am njaq loolu mag ñi daan wax. d'accord bu fay ñu loolu lañ ci daan jiw. waaw maanaam da lay dimbali ci wàllu sëy kàttanu sëy.
bu fekkente ni jamono dox na nag ndaa yooyu amatul c'est la même chose nga jël ko def ko sa butéelu Evian wala sa carafe def ci ndox xooj ko daal. d'accord léegi nag man su ma ko bëggoon def nii yor naa sama butéel yi def 1,5 litre mooy yi ñuy jaay ni si boutique léegi ban quantité ci reen laa ci war a xooj. waaw c'est une plante toxique bu weex la déjà foog nit ñi xam ko bi ci des mooy reen bi benn reen baax na benn comme yi ñuy jaay quoi xam nga reen yi ñuy jaay moom xam nga dimension bi à peu près waaw boo ci amee benn gën ngaa bari ñaar nga def ko ci benn 1 litre doy na sëkk. benn 1 litre waaw 1 litre 50 sax bu dee Evian yi moom baax na di naan donc moom baax na bu dee reen bi bu dee sunguf bi tamit c'est la même chose noonu la waxee waaw sunguf senjeñ sa reen bi la ñuy jël rek def ko sunguf waaw la ñu jël doom bi def ko sunguf d'accord doom bi tamit dinañ ko jël wal ko saaf ko comme café waaw ñu ko saafee ba pare wal ko comme café mu nekk comme café poudre café lay am mais moom it day wex mais tamit lu reen bi man mën nga koy utiliser noonu bu ko defee nga di ko segg di ko def comme café. léegi bu dee sunguf bi procédure naan bi nu muy demee moom bu dee sunguf bi yow yaay natt benn kudd bu ndaw parce que garab gu weex la boo amee kudd bu ndaw exemple nga wut genn waa litre ndox def ci yëngal ko moom jarul infusion jarul tàngal jarul dara da nga koy def la macération mooy da nga koy xooj rek yëngal ko ci ba mu yëngal nga teg butéel bi bàyyi ba mu teey nga di ko naan ba mu teey naan ndox mi bañ a naanaale sunguf non sunguf bi biñ ko naan léegi nag bu dee xale moom kaasu 8 doy na wala genn wàllu kaasu 8 nga ko siy jox parce que moom baax na ci ay saan baax na ci saan baax na ci ku xiiboon xale bu xiiboon moo tax day tax muy lekk moo tax mag ñi daan ko jox xale yi ko genre de nu mu tuddati appétit lay may dindi saan yeeg yu demee noonu donc day dindi lay tax nekk sa biir ba tax loo xiif day dindi waaw pour boo defee ngay mën a lekk ko day raxas biir bu ko defee xas bi tamit noonu la mel pap xasu mooy écorce bi xasu senjeñ bi moom it baax na ci ñi nga xamante ni dañu am yaram buy tàng la fièvre nga xam ne dañu am fièvre yaram bi di tàng wala yaram bi di tàng noonu xas bi ngay jël xooj ko di ko naan baxal bi nag baax na tamit mais xooj bi tamit moo gën parfois d'accord sunguf bi daal nag moom kenn du ko mëq daal ñoom comme dafa am ñoom dañoo bëgg mëq sunguf waaw sunguf bii kenn du ko mëq mais nag am na sunguf yu ñuy mëq pap am na yu ñuy mëq il faut que ñu leeral ko waaw c'est-à-dire que toujours boo seetloo dañ naan garabu olof yi moo ñu jox rein yi moo ñu nangam. waaw gars yi loolu la ci wax. loolu c'est faux xam nga lu tax. sunu mag ñi daawuñu sax naan ñoom dañ daan mëq. parce que mag ñi léegi dañ koy dégg rek. mag ñi dañ daan mëq. mag ñi lu ci ëpp dañ daan mëq sunguf ay xooj ak yi sax duñu mais lu ci ëpp mëq lañ daan def ñoom. am na ñoo xam ne benn mbuus bu sew lañ daan yor dañ naan boo seetloo ci mag ñi. naan yor benn mbuus mooy mbuus yooyu ñu mel ni luy def xaalis. benn mbuus boo xam dañ koy mbuusu tissu. dañ ci def sakos. waaw ñun saa yi bu jàng ñu ne nii. waaw daan mëq naan. man gis naa ko. wax te ñooñu gën a wér. waaw c'est vrai mais damay dégg ñuy wax ne sunguf yi kenn du ko kii surtout si sungufu comme nem-nem yooyu sunguf yi foor yi. waaw yu foor yi waaw d'accord waaw am na yoo xam ne dañoo foor moom dañuy wax kenn du ko mëq waaw yooyu d'accord bu dee loolu c'est des plantes toxiques yooyu moom jërul mëq. moo tax dafa jar di leeral. mais boo nee parce que sungufu nebedaay nga mëq ko. waaw kay du la wàññi dara. voilà du la wàññi dara. waaw senjeñ ak nebedaay bokkuñu. voilà mais senjeñ tamit kenn du ko mëq moom. senjeñ ak nandoog yooyu yëpp jarul mëq. kenn du ko mëq. d'accord bu ko defee kon li ñu mën a def ci xob yi yëpp mën ak xas bi ak reen yi yëpp mën nga ko utiliser noonu. waaw senjeñ. non yëpp mën nga ko utiliser noonu yëpp mën nga ko utiliser noonu. même bu douleur gastrique. nga xamante ni dañuy am biir bi metti wala comme ni ñu ko waxee woon sànq rek teeñaa ba ci saan ba ci teeñaa moom garab bi ko ci mën gisaguñ ko ci presque moom kii senjeñ donc bu fekkee biir bi day metti même rhumatisme bu fekkee tànk yi day metti tamit nga xam ne dama amee tànk yi metti moom it boo amee waaw mën ko jël senjeñ bi utiliser ko di ko naan ci bëri da koy faj. problème mu rein comme li ñu doon expliqué sànq. dañuy am problème mu rein. waaw mën nañu jël garabu senjeñ. di ko utiliser. waaw foofu tamit nga baal ma leeral tuuti rek. parce que xam-xam tamit laawente biir la.
am na ku may seetaan xam naa ne dina ko xam temps yi am na ku ma doon woo ko nekk États-Unis dafa amoon problème mu rein bi ma wooyee ma ne ko man yooyu duma ko faj insuffisance rénale insuffisance rénale xam naa bi mooy dégg ñuy def dialyse jour bi may woo sax nee na ma nga may mu tuuti parce que médecin yi ñëw nañ ñu ko war a defal mu dialyse naa ko may appelé dama rappelé waat dafa bëggoon ma jox ay garab ma ne ko vraiment yooyu moom mënuñu ko faj fekk boobu maa ngi ci recherche yi mais yàlla def na daal ci diggante bi faj nañ ci ñett ñoo xamante ni programmé woon nañ leen pour dialyse te ginnaaw bi wér nañ loolu tamit dina jar bon ñu parce que ñu wax ko parce que yooyu yeneen technique ngay utiliser wala senjeñ bi la non du senjeñ yeneen garab la d'accord yeneen beneen garab la dama ko doon leeral rek wala yooyu xëy na dafa jëm ci côté ñaan bi non du ñaan sax garab la rek garab nii mais recherche waaw xam nga ci recherche yi toujours man bu may def recherche bu ma naan la maa ngi ci benn garab ku ñëw dama naan la bii mënuguma ko faj dañuy nekk ci test bu bëggee mu jël bu bëggul mu bàyyi waaw mais yàlla def ñu dem ci baam ci ay seede am na boo xam ne naa la envoyé vocal bi sax boo xam dañ ko programme woon pour dialyse defe naa bam ni ki mu àndal sax benn bis bu ma deeyee daal kenn xam feebar yi ma daloon xam nga Sénégal dañuy nëbbu feebar dialyse du lu garaaw waaw moom yaakaar na rek bu waxee dulu su ma nee du lu garaaw maanaam ñi xam bi comme nit ñi xam ne nit ki daa am feebar dialyse du lu garaaw jarul na waaw moom nag loolu wax na ki mu àndal bu dee sax bu ñu kenn xamee dañ jàpp day noonu rek waaw mi ngi mel temps corona bi kilifa gu corona bi rek buñu nee dee na ñu ne noo daa feebar corona bi rek daa toll woon feebar Sénégal mooy nëbbu feebar rek am na kilifa bu ci mos sax ne annoncé si benn média ne kilifa sàngam dafa corona rajo ba ko waxoon ay taalibeem dem tojate rajo ba waaw mi ngi noonu yàq ordinateur bi yàq waaw mel ni liñ ko waxal dafa nekk gàcce feebar kese feebar la rek ñëpp leen ñun daal ñëpp ay dañoo doy waar waaw loolu du gàcce feebar du gàcce nit ñi nañ ko xam du gàcce yàllaa koy tege rek waaw bu ko neexee day feebar day wér feebar day wér te mag ñi dañ daan bëgg sax boo toogee feebaroo sax ñu ni yàlla dañoo fàtte parce que dañ daan bëgg sax feebar parce que xam nga tamit yàlla nattuwu leen waaw donc dañ daan toog di ko ñaan wala ñu ni yàlla daal xam nga bu ko defee nag mbiru yàlla la donc bu ko defee tamit ñuy nangu ni yàlla tege feebar moo koy teggi mooy seet ka kon neex mu teg ko heure bu ko neexee la koy teggi donc yooyu tamit jullit yi foog ñu nangu nattu yàlla te ndogal bi te yooyu it ci jaamu yàlla la bokk jullit bu dul am dogal sax day na xaw a doy waar donc Pape waxoon nañ ci sànq ci lèpre bi ci wàllu ngaana bi tamit di senjañ bi tamit baax na ci donc moom mën na koy def poudre di ko diw ci yaram bi te mën na ci def xooj tamit di ko naan di ko naanaale ci yaram bi waaw senjañ bi baax na ci lèpre bi ñi nga xamante dañoo amee la dysenterie amibienne mooy biiru taññi mooy biir bi daw donc baax na ci senjañ tamit baax na ci ñu amee reeno senjañ soit ñu jël reen bi wala ñu jël kii bi doom bi wala ñu jël xob yi luñ ci jël rek wala xas bi yooyu yëpp baax na ci ñi nga xam dañu am fatigue général fatiguement général waaw seen yaram bi di metti waaw wala yaram bi di diis noonu toujours fatiguement général buñ koy jël tamit baax na ci trop donc waaw seen dañ daal Pape li mën daal bëri na trop waaw daanaka feebar la garab la boo xam ne yëpp la mën a neexul waaye baax na waaw neexul nag waaw neexul waaye baax na am na feebar bu ñuy wax bilharziose ñu dëkk ci keto dex gi ñoo koy xam côté waalo voilà bilharziose xam ne mën nga dem bay saw deret wala yu demee noonu loolu ñu koy wax ci télé bi ay jamono waaw boo ñu benn ay microbe yi nekk ci ndox mi la ñu di ko naanaale waaw loolu ñu nekk côté waalo bi ci dex geeg yooyu nga xam ne ñuy sangu ci ndox mi foofu lay ëppee parce que en général booy sangu ci heure dex yi surtout ay midi jëm naaju tàng yooyu mën na am nga am ci contamination yi mais nag am na garab yoo xam ne ñu leen di jox garabu tubaab yi ñuy naan par 6 mois xam nga yu demee noonu donc mais tamit kum dal wala nga dem ba nekk foofu boo amee seen njëñ bi tamit di ko naan baax na ci bilharziose waaw feebaru dañ mën na dem ba jàpp nit ki muy saw deret wala yu demee muy saw muy métti ak yu demee noonu xaw a doy waar nag ak ngay gaaw a sonn ak yu demee noonu mais nag ñi donc dafa doy waar daal mais daal plante la boo xam ne surtout aphrodisiaque moom ci wàllu sëy moom mag ñi fonkoon nañ ko bëggoon nañ ko loolu daal waaw kon xam naa gars yi déggatoo ko rek ñi nga xam ne dañu am ay jafe-jafe des fois xam naa dañu ko programme sax waxoon nañ xam naa bu waxee dañuy gën a teel a commencé enregistrement yi bu ko defee dugal ci beneen rubrique pour santé sexuelle bi loolu ñu ko doon waxtaanee effectivement waaw incha allah dinañ ko après
boo ci kiiwee rek après wax ñu commencé ko. waaw di ci def ay waaw boobu moom war nañu ko commencé parce que semaine bi sax daa mel ni Pape li nga waxoon noonu. waaw daa mel nit ñi dañ koo dégg ñu bëri ñu ngi may woo naan ma am na sax ku may wax naan war ngeen ci waxtaan. waaw non dinañ ci te dafa bari laa lay wax dañ nii ko finalement programmer rek. xam naa ni moom il faut ñu commencé di ci waxtaan. waaw dañ ko waaw parce que semaine bi dañ ñu ko programmer semaine prochaine. semaine bu ko defee prochaine ñu suuraale ko. incha allah waaw suuraale ko incha allah rabbi loolu dina si baax. Mhm. waaw xam naa professeur bu amee kon xam naa loo xam bëgg nga ko tëjee vidéo bi ci li nga xam ne mooy garabu senjeñ. loo xam ni bëggoon ko koo wax te jotoo ñu la ko laaj. wala waxaale waxoo ko. waaw xam nga senjeñ boo dexee boo gisee mu baax dafa am mën nañ ni antibactérien la antiviral la maanaam virus yeeg bactéries yëpp. day rey ay microbe ay ak microbe ay waaw doomu jàngoro yi nga xam ne ñooy joxe yeneen feebar yu bari muy virus yi. waaw waaw donc yooyu yëpp da koy réyale moo tax mooy xam mu am benn vitamine nag bu ñuy wax la quercétine. vitamine. waaw boo xamante ni moom mooy day dimbali lépp loo xamante ni ci wàllu bactérie la ak yu demee noonu. donc moo tax dafa am doole. waaw c'est antibiotique la tey bu am doole. am na loo xam ne moom dinañ xam naa dinaa xëy na dinañ la ko laaj xëy na ñu xam tuuti la mi ngi xaw a gudd. muy diggante bactérie microbe virus. ok li seen ñoom ay mbokk lan moo leen. waaw loolu moom vidéo bi day gudd mais xam naa mën nañ jël vidéo à part ko waxtaan waaw benn vidéo ñu développé ko. incha allah nga leeral ko yow waxtaan. même ci garab yi sax dinañ ñëw tamit. ci voilà comme ni ñuy waxee rek décoction macération. waaw loolu tam dañ ko defal yooyu tamit yooyu yëpp dañ ko def ay vidéo nit ñi muy leer quoi. solo waaw dina am benn jour moom dañuy waxtaanee ay garab mais waxtaanee yooyu la ñuy jël def ay vidéo mu leer. waaw effectivement nga xam ne léegi seetaanaat vidéo yi rek di nga xam bu ñu nee lii rek. waaw yooyu sax moo waroon a njëkkee daal. dinaa wane ne yooyu ñu def ko ñu def jour boo xam ne. ci yooyu la ñuy def ay enregistrement. incha allah d'accord incha allah jërëjëf. kon professeur ñu ngi lay remercier. ci disponibilité bi ak partage bi. merci jërëjëf parce que lu am solo la partage xam-xam dafa baax. parce que nit ñi lépp lu ñu xam ci àdduna bi ci yeneen nit lañ ko jëlee. waaw effectivement. kon boo xamee tamit nga jàllale. waaw voilà nekk lantinoor di moom am lu doon wax. mu ne woon lantinoor la. maam te mu ne lantinoor du téye diw. waaw lu egsi si moom rek boobu xaalis bi joxe la doon wax. lu egsi si moom da koy joxaat jaamu yàlla parce que moom lantinoor la. te mu ne lantinoor du téye diw. waaw borom xam-xam tamit warta téye xam-xam na yor jikkoy lantinoor. lu egsi si moom mu jëfandikoo xool li mu ci mën a partagé mu war partagé ko li nga xam nag waru koo partagé mu téye ko mais nag dina ci am lu bari loo war na ko mën a partagé mu partagé voilà loolu xam naa mooy li ñu ci doon sànni ñu lay bàyyi kon nga nuyoo. jërëjëf ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax di leen sant di jégaluwaat ci kàddu yi rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum wasalaam wa rahmatullah.